xaaral comme léegi yow da ngay saxal ni comme feeñu bi am na. ankay feeñu bi dafa am lu tax mu am sax ankay man. léegi dama bëgg ñëw ci resté ci thème bi ñu des ci thème bi léegi da nga gëm ni. comme Cheikh yonente bi da koo feeñu. waaw. da nga koo gëm. waaw. maanaam yonente bi ba mu faatoo ba am 10 siècle ci ginnaawam. yonente bi feeñu na Cheikh gis bët ak bët. li tax ma gëm loolu. maanaam lu tax ma gëm loolu. bu dul dara. al ulamaau warasatul anbiya yi borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Cheikh Ahmed Tidiane laata dara moom borom xam-xam la woon. mu daan jàngale lim njëkk a def da doon jàngale. ci charia. aywa léegi dama la bëgg a wax Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Ahmed Tidiane. laata dara baal ma développé ngir yàlla maa ngi jël temps ngir yàlla te damaa bëgg a génne bàyyi ni bi laay xaw a sóoraale léegi dama bëgg xam yow da nga ne gëm nga ni Cheikh dafa dajal yonente bi. waaw ma ne la Cheikh yonent bi nee na borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Cheikh Ahmed Tidiane laata ko doon ci lan lañ ko doon. ci lan. si ñoo ko doon ci diine. ci xam-xam. ñoo ko doon ci leeral diine si xam-xam mooy xam-xam su ma nee diine mooy xam-xam la moo tax may wax. diine boo ci génnee xam-xam lan moo ci nekkati dara amatu ci da Habibi. léegi yow sa dalil. ni Cheikh da nga daa yonente bi. léegi xaaral baal ma wax la Habibi baal ma leeral la. nee naa la yonent bi nee na borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi doo bàyyi ma leeral la foofu dara lu tax ma wax loolu. waaw bisimilah. Cheikh Ahmed Tidiane laata dara borom xam-xam la woon doon jàngale. gi nga boo demee Misra. Cheikh Tidiane jàngale na foofu. Cheikh Tidiane jóge na Algérie. parce que ñu bëri ñu ngi naan ay misal la tuddoon ay juif la woon dugg ci islam amut ku la wax loolu wérut. léegi li Cheikh Tidiane jàngale na. ban téere nga ma mën a delloo li ngay wax nii. Égypte la ci ay. jaagoon na fee jaar na ban téere nga ma. ay Habibi Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane soo demee ci Jawharul Maani lu bëri mu ngi koy leeral sax ci wàllu tarixatu Tijaan yi mais am na ay kutub yoo xam ne ay kutubu sira la xaasta yoo xam ne Cheikh Tidiane man. pour waxtaan bi pour ñeneen ñu mën leen may ñu dugg. thème bi mooy Cheikh Tidiane dafa dajeeg yonent bi ñun loolu la ñu weddi. waaw léegi déglu ma leeral la foofu dara léegi xam naa ni nga bëgg waxtaan bi waxtaan bi nga ko bëggee xam naa ko. ñun loolu la ñu weddi. weddi bu ñu ko weddi dañ ko teg ci ay preuve leer benn. mooy dañoo gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu faatoo du feeñuwaat kenn. ñaar ñoo gëm yonent bi du ñëw di la jox lu wuuteeg alquran ak sunna. yonent bi ñëw di la jox loo xam ne moom moo gën alquran ne la loolu am na lu gën alquran kooku du yonent bi. léegi nag yow da nga gëm ni Cheikh daje naa ak yonent bi léegi am na preuve yow yoo ñu mën a tegal ni dëgg la Cheikh daje naa ak yonent bi maanaam lii lañ soxla. xam nga salaatu fatiha salaatu ala nabi la. yàlla moo digal. déet du salaatu ala nabi boo ko jëlee. defal naa Habibi. non boo ko jëlee defal naa waaw xaaral ma wax la. su ma nee la salaatul fatiha salaatu ala nabi la da may bàyyi ma développé Habibi man ak ñu mel ni man ba si Maghrib fii ma nekk Maghrib ba si buuru Maghrib bi ak borom xam-xamu Maghrib bi fii ñëpp ci jumaa yëpp si salaatul fatiha la ñuy tëjee. man de léegi. mais loolu taxul mu nag. Marocains yi nee nañ ma ñoom Cheikh sax Sénégal dañuy jaaxle Sénégalais li ñuy def face parce que dañu fa gis sax ñeneen. léegi ñëwal Cheikh. naka waa Maghrib bi yëpp tey bu ñu doon def salaatul fatiha wala waa àdduna bi yëpp du ko def taxul ne salaatul fatiha yi nekkul lu nga xam lu wér la lu ñu sos la ñun loolu lañ soxla ñun. léegi wax ñu naka la Cheikh dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. fu ne nii xam naa loolu la ñu gën a soxla. waaw argumentaire. Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane ni mu dajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne. maa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul gént. ci loo xam ne nelaw ma bilaa ma naam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ma jox tariqa bi. nekkul benn yoon la ko gis sax de Seydina Cheikh nee na. dafa njëkk a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko astaghfirullah. comme da nga am thème dama bëgg nga indi ñu wax ñu preuve buy wane ni Cheikh daje naa ak yonent bi maanaam preuve boobu mooy lu ñu soxla. Cheikh Tidiane moo wax ci Jawharul Maani mu ne jàkkaarloog naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu jox ko salaatul fatih te salaatul fatih moo jiitu Cheikh Tidiane yéen a ngi def xataa yu métti. comme loolu rek mooy preuve bi mooy Cheikh moo ko wax. waaw. loolu rek mooy preuve bi. waaw. comme ñu ngi lay jaajëfal.
déedéet léegi laaj ma waa léegi laaj ma lu tax ma gëm loolu man. léegi beneen bi non non parce que li nga wax kay leer léegi. li la laaj da nga kaa gëm rek luy sa daal yi nga ne kaa gëm. loolu kay daal yi da nga ne Cheikh ko wax rek. déedéet waaye ba tey man murit laa waaye nag du ma la nëbbu man murit laa waaye ku jeex tag si Cheikh Ahmed Tidiane Chérif laa te gëm ak li mu woote. ndax man gëstu naa. déedéet man Habibi bàyyi laay man boo ko gëmoon nekk Tijaan. yow Cheikh bi dama laa dégg bu baax yow mbokk dégg naa la bu baax. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw de sama waay toogal tuuti. ah mbokk.